asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel ci jotaay bii di Firdaws Asrar ñu ngi nuyu bu baax di leen siyaara jotaay yi ñu baaxoo def ak yéen ci may leen secret yoo xam ne day tegu ci xam-xam waaye secret yoo xam ne ci alquranul karim la am nañ leen fas yéene wéyal incha allah ci anam goo xam ne dana jàpp na ci ñëpp incha allah nag soxla boo xam ne dafa jëm ci wàllu wërsëg képp koo xam ne nit mu ngi sàkku ci wàllu wërsëg wala sa jëm bopp nga bëgg koo defal sa bopp càngat lu am solo moom lañ leen di baaxee nii muy càngaayu yu baax ci wàllu ubbeeku ci wàllu wërsëg incha allahu taala naka lay liggéey soxla bi dafay def bismillah rahmaani rahiim def salaatu ala nabi ba pare mu bind aaya bi mu allahumma rabbana anzil alayna maa'idatan min as-samaa'i takunu lana iidan li awwalina wa aaxirina wa aayatan minka warzuqna wa anta xayru raasiqiin mu bind ko ñetti yoon su paree taftal ci innaa fatahna laka fathan mubiinan liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa yansuruka Allahu nasran azizan foofu la yem mooy mu bind ko ñetti yoon su paree bind alam nashrah laka sadraka mooy saar wi ba mu àgg ñetti yoon su paree bind suuratu Nasr te mooy izaa jaa nasrullahi wal fathu ba saar wi àgg mooy itam mu bind ko ñetti yoon incha allahu taala su ko defee mu boole ko ak xaatim bi bind xaatim bi ñetti yoon mbokk yi di dinaa yoon xaatim bi après li ay wërsëg la yoo xam ne koo xam ne bind na ko def ko saafara saa bu xëyee di ko faral di laal kooku suñu borom dana ko yombalal ab dund te it dana ko jàppandalal wërsëg bu yaatu yaatu ab commerçant buy jaay bëgg ubbeeku mën na ko def sëriñ boo xam ne itam dafa bëgg ay nit dikkal ko mën na ko def képp koo xam ne itam da ngay liggéey ci loo xam ne bëgg nga suñu borom may la ci wërsëg bu yaatoo yaatu nga am ci ak kawe lool incha allahu taala soo defee secret bi di ko faral di jëfandikoo incha allahu taala càngat la lu am solo. mën nañ ko def itam di ko xëy di ko raaya waaye ko man bis boo xëyee sangu ci incha allahu taala suñu borom dana ci defal tawfeex bu yaatu yaatu kon incha allah ñëpp na ngeen ko bind ci seen kàggu yi te xam ne lépp alxuraan la waaye lu am njëriñ la lool incha allah xaatim bi muy àndal moo nekk nii muy xaatimu inna allaha yarzuqu man yashaa bi xayri hisaab kon maa ngi leen koy baaxe di leen ñaanal jàmm ak tawfeex waaye di ko sàkku yéen di wax nag mboolem ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel jotaay bi nañu defal ñaan bu baax ñu ngi koy sàkku ci yéen yaa ngi leen di wasalaamaaleykum wa rahmatullahi